ak ànd jàppale police ci dëkk bii di Touba Mbacké ak Kara Ndoumbar Seck ak waxtaan wi amoon na si Mouhamadou Bassirou Mbacké porte-parole Cheikh Mouhamadou directeur général de police wax la tamit li ñu namm ci dëkk bi ak yëngu-yëngu yi fi am fan yi ci mbiru insécurité tamit loolu moo ko yëkkati moo ko gën a yëkkati moo tax mu ñëw fi ñu ngi jégalu wax ci kàddu bi. sëriñ bi donc ñu ngi lay ziare di la nuyu bu baax di la sant ci audience bi nga xam ne daanaka waajaluñ ko te xam nañu aussi sa jot bariwul dañoo jëloon décision ñëw Touba pour mun a lu ñuy woowee visite de travail ñëw gis éléments yi commissariat yi fi nekk gis nañuy liggéeyee gis jafe-jafe yoo xam ne moom la ñu jànkoonteel ak li nga xam ne moom la ñu war a def pour améliorer liggéey bi loolu nag bokk na si suñu lu ñu woowee si tubaab suñu agenda waaye nag aussi ñu ngi lay remercier si sa disponibilité parce que biñ la ko waxee ak léegi yàggul te xam nañ ne amoo jot nga am jël décision recevoir ñu ngi la si gërëm bu baax a baax di la si sant donc di gërëm aussi xalif général des Mourides di ko sant bu baax di ko ñaanal aussi moom tamit mu yàgg fi te wër donc di ñaanal kilifa yi fi nekk yëpp fii si Touba kilifa diine yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu yàgg fi te wër donc di leen feddale aussi suñu kóllëre di leen feddale aussi suñu soutien ci wàllu bi nga xam ne moom la suñu liggéey fi la ñu féete ànd nag ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay collaborateurs ñu nekk si commissariat de police yi fi nekk li fi manqué si police rek mooy ñi ñu béret rouge yi mooy GMI mais daanaka comme ñu ngi fi rek daanaka GMI mu ngi fi donc ñu ngi leen di sant bu baax di la gërëm bu baax donc visite nag comme ni ma ko waxee si njëlbeen visite de travail ñëw xool dëkk bi ni éléments yi fu ñu toll si wàllu liggéey bi si wàllu sécurisation bi comme ni ko commissaire waxee léegi am na loo xam ne nemmeeku nañ ko fan yële passé surtout fii si Touba côté marché Ocass bi ak yenn cas yoo xam ne aussi nemmeeku nañ ko si côté Mbacké donc yooyu nag dafa laaj ay dispositifs yu adapté yoo xam ne il faut ñu xoolaat suñu dispositif gën ko renforcer léegi nag dama ñëwoon si anam boobu laa ñëwoon pour jéem a waxtaan ak samay collaborateurs ngir Touba dëkk bu am solo la dëkk bu am importance la si wàllu yëpp donc comme dëkk bu am solo la dëkk bu am importance la ci gis-gisu président de la République si gis-gisu ñëpp ministre de l'intérieur directeur général de la police ñi nga xam man maa leen représenté tey ñu ñëw fi nag ngir mën a saytu liggéey bi renforcer li nga xam ne moom lañ fi amoon ndax loolu gëj fi am wala mu bañ fi amati ñu liggéey si baax a baax Touba ak Mbacké lu yàggul rek renforcer nañu dispositif humain bi mooy effectif yi commissariat yi fi nekk yi Mbacké ak Ndamatu ak arrondissement yi renforcer nañ ko te gouvernement bi aussi par l'intermédiaire ministre de l'intérieur aussi dina fi tabax yeneen commissariat de police ay projets yoo xam ne 3 commissariat war nañ koy tabaxaat am na ministre de l'intérieur gouvernement Sénégal aussi am na yéene renforcer dispositif groupement mobile d'intervention bi donc si loolu aussi autorité bi dañ ma yóbbante woon pour ñu ñaan leen pour ñu mun a élargir fi nga xam ne moom la ñu nekk léegi xam naa ne loolu aussi ab liggéey la parce que daanaka foofu dañu ko abaloon pour kii bi màggal bi waaye nag Touba il faut mu am dispositif GMI parce que dañ ko soxla ci wàllu yëpp ci wàllu sécurisation ak wàllu sëriñ si yaa ngi fi dañ ko soxla donc loolu bu ñu mën a am site foo xam ne dañu mën a am foo xam ne day fii si Touba dañuy am fu ñu mën a am foo xam ne GMI dafa mën a nekk ñu mën a renforcer dispositif moo gënal ministre de l'intérieur moo gënal directeur général police loolu ñëw yokk si nag 3 commissariats yi nga xam ne moom la état bi nar a tabax fii si Touba pour renforcer sécurité bi dama ñëw nag pour ziare la dama ñëw ziare donc waa Touba dama ñëw aussi pour lancer ay opération yoo xam ne opération coup de poing lañ koy tuddee yoo xam ne dañ koy lancer pour bàyyi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fi
ci dëkk bi diggante Mbacké ak Touba ñoom ñu continuer liggéey boobu ñoom ñooy wéyal liggéey boobu de di liggéey boo xam ne warul taxaw sant naa leen ñu boole seen doole ñoom ñëpp waa Mbacké ak waa Touba ngir sécurisation bi ñu mun ko renforcer doole ko si ak GMI bi nga xam ne moom la ñu nar a renforcer li nga xam ne moom la ñaanoon léegi autorité yi ñaan la léegi ñu am site boo xam ne dinañ mun a bàyyi GMI bi si Touba ñu renforcer ko donc loolu moo doon suñu tànk sëriñ bi di la ziare di la sant di la xamal ne aussi souci sécurité Touba souci état bi yëpp la souci président de la République la souci ministre de l'Intérieur la souci directeur général police la souci ñi nga xam ne ñun ñu fi toog yëpp suñu souci la bu doon suñu sago dañuy yeewu fii te dara du fi am agression du am insécurité du am braquage du am dara du am loolu moo ñu gënal te ci la ñuy liggéey aussi donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ci tànk boobu donc moom la ñuy jéem a wéyal bu soobee yàlla di leen ci ñaan di leen ci sàkku ñaan aussi parce que loolu aussi pour mu mun a sotti il faut ñaan xalif général des mourides dugg ci il faut seen ñaan yéen tamit yow sëriñ bi porte parole il faut aussi sa ñaan aussi dugg ci yaakaar nañ ci bu baax a baax ngir li nga xam ne moom la ñu yaakaar ne moom nañ ko am ci sécurité 100% moom la ñu bëgg ci Touba ndax ñu mun ko am donc ci loolu sëñ bi ñu ngi lay gërëm di la sant donc di la ñaanal yàlla yow tamit nga yàgg fi te wér jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi lay delloo am nuyoo ak mboolem ñi nga àndal ñëpp di yóbbante nuyoo ci sa kilifa yi nga xam ne ñoo la fi yabal tàmbalee ko ci ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye ba àgg ci président Macky Sall di la dalal jàmm di rafetlu dikki gi ndax ni nga ko waxee fekkoon na jamono yëpp suñu xel ak suñu xalaat nekkoon ci xalaatu nu ñuy defee jéego ngir waxtaan wàllu sécurité bi kon nag bu yàlla defee mu nekk seen xalaat ngay ñëw gàttandu ko ngir xam jamono yëpp ci dëkk bi li nga xam ne mi ngi fi xew muy lu tiis ndax sécurité moom mooy li jiitu lépp ndax falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin bala ngaa mën a jaamu yàlla sax da ngay am jàmm amuk dal kon sécurité moo jiitu lépp balaa nit a tala lekk wala mu tala naan wala mu tala liggéey sax faaw jàmm dafa ne kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy defal nit ñi wuutu leen ci ngir bëgg nit ñi am jàmm kon yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu sécurité képp koo xam ne xam nga ni àdduna doxee rek lu leen di gën a dëgëral lay wax ak lu leen di gën a jàppale seenub liggéey waaye seenub liggéey kenn waru ko woyofal ndax bu yàqoo rek li ñuy wax fawda mooy anarchie mooy am ci am réew te loolu baaxut ci yenn fànn kon ñu ngi leen di nuyu bu baax wàllu sécurité bi nag Touba day dëkk bu mag boo xam ne luñ ko bàyyi xel rek waris na koo dolli ndax waxtu wu ne damay wax ne dañuy bëgg jàpp aspect diine bi rek jàpp ko dëkkub diine wala village bu yàgg ngir ni mu bindoo ba tax yu bari di fi manqué looloo koy indi waaye buñ ko dee natt rek nañ xool ginnaaw bu Ndakaaru jàll mooy dëkk bi gën a mag Sénégal ñaareelu dëkk kon lépp lu ñuy xayma di ko natt ci wàllu sécurité foofu lañ ko war a natte waaye bu dul loolu rek ni nga koy calculer day daal di manqué te xam ngeen ne Touba day dëkk boo xam ne ni ngeen koy waxee dafay spécial gay li ci jiitu mooy Serigne Touba moo fekk fu dara nekkut mu jaayante ñaan suñ borom ba suñ borom may ko fay ko lii mu ko fay ñaanam googu nangu nag moo waral dëkk bi sax dal ak jàmm ji am fi waaye bu toonu loolu kon saa soo xëyee danga gis nit ku faatu ngir dëkk bindoo ndax Touba téeméer at yi tegalu du bari te gis ngeen ni mu rëy te fu ne nit dafa bàyyi ko ñëw bari na ci ay dëkk yoo xam ne ña fa yeesoon ñoo làqatu ñëw fi wala ñu bëggoon raw wala ñu bëggoon a mucc wala ña xajatu fañ dëkk loolu nag dëkk boo ma sa gis mu sosoo noonu ci àdduna rek dëkk lay doon boo xam ne dëkk bu ñàkk jàmm lay doon Touba nag suñu borom mosoon na ko ci loolu ngir ñaanu sëriñ bi ci biir loolu nag moo tax ci jamono yi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci la xam ne dëkk bi dem na ba laaj gendarmerie ci
ci lañ fi indiwoon brigade spéciale bi ngir xam ne civil mënta lijjanti moroom civilam addunay dox ba Serigne Saliou Mbacké moom ci xalaatam xam ne police mënta ñàkk ci dëkk bi mu andi ko fi kon loola di dox ba na gën a ginnaaw bi maa ngi fàttaliku ci 2013 Cheikh Sidi Mokhtar mi fi nekkoon yónni woon ma ci président Macky Sall ngir yéene di yitte ci biir loolu laa ko waxaale woon escadron bii fi nekk ngir ñu tabax ko fi ci la joxe ndigal ci sama kanam booba général Guèye Faye moo fi nekk ba yàlla def loolu liggéey ba àgg bañ ubbi ko commissariat yi kon waris na ko gën a dolliwaat ngir mu gën a jege nit ñi gën a jege nit te ñoom itam ñu gën a farlu ci seen liggéey ndax farlu gi mooy fexe ba ñi ñuy lijjanti bañ leen a yàpp loolu dara jiitu ko ci liggéey bi te jàmbari xaw naa bari ci dëkk bi seen liggéey ñoom kon ñoom itam nañ xam li leen indi ci dëkk bi xam li leen fi tax a jug ndax nit bu fekkee yaa ko war a àtte war koo lijjanti boo fexee ba ak xeebe lool ak yebe dox sa digg ak moom rek boobaa na nga ko war a lijjanti doolu desate te loolu lépp itam bokk na ci li nga xam ne baaxul ci am réew kon ñoom itam faaw ñu ñaax leen soññu leen ngir xam ne dëkk bi day dëkk bu spécial waaye bu loolu jàllee itam ñi fi ñëw dafa bari te li tax bu fi ñàkk jàmm amee muy metti mooy dëkk bi bariwuti usine li ci ëpp commerce la moo tax li ci ëpp boo ko seetloo te commerçant yi xam ngeen niñ baaxoo li ci ëpp seen marché seen àll seen bitig la ñu ne kon bu ñu dajjee benn bitig rek day daal di metti daanaka da nga gis koo xam ne dalay wax ne bañ dajjee sama bitig deseetuma dara ndax loolu liggéeyu commerce mu bindoo noonu te commerce mu gën a bari ci dëkk bi kon foofu fu mel ne marché Ocass bokk na ci barab yi ñu war a gën a sécuriser waaye yeneen dëkk barab yi ci yi gën a sori yooyu itam ndax am na ci barab yoo xam ne bu fa dara xewee boo wootee ba la ñu agsi daana fekk ñu rëcc te ñi taxaw ci bitti duggukaayu dëkk bi it mën naa bàyyi xel ndax boo koy seet li ëpp ci liy xew ci dëkk bi ñu ngi koy def dëkkuñ fi dañuy jóge ci bitti ñëw def ko bu noppee dawaat kon loolu itam mën naa gën a bàyyi xel loolu daal mooy yi nga xam ne néew nañ buñ leen gisee dañ leen ci soññ ngir xam ne am ngeen ci yitte ak taxawaay yéene yi nga xam ne fas ngeen ko fi yéene def leen waaye nag ñoo xam ne rëyaayu dëkk bi moo toll noonu kon ñi leen sant bu baax di leen gërëm di la ñaanal yow itam mission bi nga xam ne say kilifa yaakaar nañ ko ba teg la fi ngir bëgg jàmm am te ñi la xam ñëpp it am ci yaakaar ngir sa liggéey yàlla na la ci yàlla defal ndam defal la ci tawféex defal la ci liñ ci séentu ci yow nga def ci lu ko ëpp ñu ngi sant ñi nga xam ne tam ñoo la fi nekkal ci dëkk bi di commissaire Sarr mi nga xam ne mooy itam yàggu fi moo itam di ko sant bu baax ci taxawaayam di gërëm itam commissaire Thioubane ak yeneen commissaire yi fi nekk yëpp ku ci ne ci liggéey bi nga xam ne yéen ko te di ko defal nit ñi ndax yéen seen liggéey bi day liggéey boo xam ne ni ma ko waxee ci njëlbéen gi rek nit ñi ngeen di liggéeyal kon nit ñi itam faw ñu leen di dimbale ci seen liggéey ngir xam ne ñoo leen fi bàyyi ndax bu ngeen nekkee ci naaj wi ñoom ñu nekk ci kër gi loolu seen jàmm leen fi bàyyi ñoom itam buñ ko déggee noonu rek ànd bi day daal di yomb asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala